surtout dimension bi nga xamante ni moom lay dundee Cheikh Ibra mooy ci xam-xam bi mooy ci li nga xamante ni mooy intelligence sociale ak bëgg a jëriñ li nga xamante ni aussi moom mooy nitu jamonoom muy génération bi nga xamante ni moom lay dund dafa am solo te loolu xëy na sëñ Ndiagar yi na ci dellu si parce que réew mi ñu nekk aussi 70% amuñu fanweeri at ak juróom mën nga enchaîner sax ci point boobu waaw te ak moom li ëpp ci réew mi macha allah dañu wax ne amuñu 70% yi amuñu fanweeri at ak juróom dëgg la kon fi mu ne nii ñun sunu matière première du pétrole du gaz du uranium du dara waaye sunu capital humain la ndax ressource boo mën di am te amoo capital humain de qualité xëy na pour nga suqaliku dafay jafe dëgg la léegi nag capital humain boobu niñ koy defaree ba kooku lu ñëw ci loxoom mu mën koo jëfandikoo Cheikh Ibra ban liggéey la ci def waaw kay jërëjëf kon nag noo ngi gërëmaat ñëpp di sant ñëpp di bëggaat lool di xam le ne lii Pape Djibril Fall laaj bu am solo la lu jëm ci gone Cheikh Ibra daanaka liggéeyam li ëpp ci gone la ko def waxtaanam li ëpp ci gone la ko daan def ci mag ñi ma daan jaxasool waa këram yi tamit li ëpp ci ñoom seen yitte yëpp li ci ëpp ci gone lañ ko jëmee Cheikh Ibra nag waroon nañoo créer lu mel ni benn téere bu mag ci li mu wax ci gone ndax solution yi gone yi war a am moom moo ko yor fi mu ne te ni mu leen koy jàngale du jàngale bu naqaree xam ci li ñuy dund la leen koy jàngale daf daan wax naan ndaw su ngeen bëggee xam ndax dana tekkeem déet doom nu ngeen koy xamee koo xam ne kii yow doo yàlla amoo xam-xam waaye mandarga yan mooy wane ne gone dana tekki te xam nga kon mu ngi ñu soññaale ci gone bu dégg loolu dem defi ko ngir bëgg a tekki mu ne gone goo gis mu ñeme mag bëgg mag fonk mag di jaxasoog mag ñi dana tekki te li mag ñi bu mag ñi dem li ñu yor moom lañ koy bàyyee gone gu faalewul mag bëggoo jotaayu mag jaxasoo ak mag ñi yëgoo mag ñi nee na tekki du la yomb daal di wax ne gone goo gis mu def moroomi bàyyam yi moroom waxuma moroomante de maanaam li moroomi bàyyam yi bëgg la bëgg nee na kooku dana dem ndax nee na foo ko fekk du noppalu te day teg tànkam ci modèle yi mu gis ci kanam waaye du fent aw yoon yu ne culeet dox ba àgg lay roy loolu la jëkk a wax daal di wax ne gone yi buñ demee bu mujjug jamono ah doom gis naa bàmmeel yu sori de ci ndox mi ak ci géej suuf si xoola loolu def nañu ay filmé nañu ay mbir def ay documentaire tudd ñu ci Cheikh Ibra te moom ba fi sëñ Touba di nekk la waxoon loolu ne gis naa bàmmeel yu sori fii ci ndox mi de ak suuf si te doom xam ngeen lu koy def topp dërëm dafa dégg wolof nag waxul wuti dërëm de waxul bu kenn immigré de nañ dégg bu baax li muy wax topp dërëm la wax topp dërëm nag mooy jekki-jekki benn waaye tegu gaal jàngiwoo amoo micc mu ne la nan dem rek nga nëbb sa waa kër ne mee ngi ci gaal gi xamoo foo jëm xamoo ndax ndeyjoor nga jëm xamoo càmmoñ xamoo ndax di nga rek te boo demee tamit lenn lu nekk ci yow luy waral nga am fa dara it amoo ko nee na nag loolu moo nar a jur lu ëpp ci suñu gone yi daañ dee ci suuf si ak ndox mi waxoon na ko de xam nga jàng ba noppi dem di liggéeyi bitim réew waaye ñëwul dara da nga jàng am métier dem di liggéeyi bitim réew loolu la Cheikh Ibra wax waaye jug rek ne maa ngi dem ana diw ñun la dem ne Espagne ana diw ñun la dem ne Italie nga ne damay dem moo tax buñ ko étudier waxi Cheikh Ibra jooju waxuma topp dërëm bi ak ni nit ñi dese ci ndox mi ak ci suuf si xam nga leen gis ci image boo xam ne nit ñi dañ ko miin ba metteetu leen ndax dee gi ni mel ndax bari gi te waxoon na ko daal di wax ne ndaw bu bëggee gudd fan day yor ji koy xorondom
nee na doom xorondom doole ja bariwul waaye yoonam du sax ñax ndax du ci jóg. xool xorondom yi li ñu réalisé yi nga bu ñu lay woon ay documentaire ci xorondom ci nga xam ne Cheikh Ibrahima kenn du moom nee na xorondom doole ja bariwul waaye yoonam du sax ñax ndax du ci jóg. loolu mooy lan mooy nit day am persévérance te bañ a seet ndax am na doole wala amu ko na am persévérance rek te sax ci wut lu baax daan ne doom buñ demee ba xiif am nuñ daan def ñu ne ko dañ daan dajji xorondom yi di ko gas di ci jël ay saako dugub Cheikh Ibrahima ne benn benn la ko doon yóbbu de ba mu mat saako xorondom moo patient waaye nee na li ma gis da ngeen a yàkkamti nee na yàkkamti moo leen yàq daal di wax ne yor leen jukkoy xorondom sëñ Cheikh Xadee ma ko wax ne ma doole ja bëriwut kon doole ju bëri kontul bu sa yoon sax ñax rek ndax bu ca jóg tuut par benn bu yàggee bëri nit ñi nag da ngay gis xale boo xam ne day juddu tey bëgg ëpp alal ci ñi yàlla bind ñëpp lu nekk jaral na ko yàkkamti googu nag lu am moo ko yàqal nit ñi te duñu aw fi ñu war a aw mu dellu wax ne doom yor leen jikkooy tan waaw tan nee na tan medd rek lay dunde ndeysaan maa ngi nuyu Xayaar Mbóoj ndax def na ci récit boo xam ne bind ko en français nii ma ko waxee traduire ko man mës naa dégg sax benn waaye buy waxtaan ne dafa am xam-xam naan tan ëpp naa roy ma ne ko kii amul xam-xam de ndax tan daa salte lu salte rek lay lekk ma ne ko kooku amul xam-xam amul xikma ndax tan lu salte loolu saltewul ci moom xam nga lu tax loolu la yàlla dogal muy ab dundam medd moomu nga gis tan loolu la yàlla dogal muy ay dundam loolu nu muy saltee ci moom xam nga day am xikmatu yoo xam ne da ngay gis ko koy jéem wax te amul xam-xam Cheikh Ibrahima nee na ndaw day yor jukkoy tan néggandiku tan sax la wax ne doom am leen néggandiku tan nee na tan dafa gëm yàlla nee na xam na ne médd rek mooy wërsëgam tànk fadd ñu du lekk waaw du fadd di lekk dégg nga wala wax ko waaye tamit nag am na patience bu toll ni bu dara doon sukuraat téeméeri at ci wetam du ko laal ndax respecté règle dundam du ko laal de hygiène de vie la danaan copp fële rek di geesu ñun nag lu xaay la ñuy lekk lu ñoragul sax nga far lekk léeg-léeg nga gis koo xamante ne ki day liggéey balaa weer dee mu lekk li mu amoon yëpp ñun dañuy lu xaay la ñuy lekk mu ne tan bu ko defee dégg nga li muy jàngale ci tan nee na tan medd mi lay xaar nee na bu ruugi rotee amul yàkkanti jëm ca Cheikh Ibrahima moo dégg nee na kenn ku ne fu say bokk ne xam nga ko waaw koo gis mu naan la aw may bokk day wax rek kenn ku ne fu say mbokk ne xam nga ko te xam nga doo gis tan lu bari tan yu bari nii doo ko gis lu bari benn tan ngay gis ci njomboxtalu garab mu taxaw nga gisaat beneen balay bu yàgg waaye fukki tan nga gisandoo leen yombul de soo leen gisee rek tan a gis medd dem woowi leen moo xam fa mu leen di fekk te moo xam lam leen di wax ba ñu xam ne medd am na loolu doy na kéemaan de waaw waaw ñu màbb ñoom ñëpp topp ko waaye moom ak tan yi mu woo ñooy nuroo waaye ne bu ñu ñëw dañu ànd ak seen kilifa baat bi day weex cetu laaf yi weex tànk yi weex ne moom nga xamee ne ki am na mooy seen kilifa c'est vrai ne kon doom wut leen kilifa de lépp am kilifa daana ko wax dinaa ci ñëw ci ni mu waxee ko amul kilifa nee na bu ko defee dañ bu ñëwee danaan ñi mu bokkal maa ngi yéene yam maa ko gis de waaye yéene naa leen ko bokkut ak ñun ñi nga xam ne ko am fooyu boo gisoon une manne sax dara loo xam ne sa askan yëpp xaj nañ ci da nga naa bokk kenn yëg gis lu baax wan ko ay nit loolu bareetul de déedéet da ngay fexe ba nëbb ko kay ba kenn du ci jariñ ñun tamit lu baax loo gis boo ñu ko wanee ñu yàqal la ko
waaye tan yooyu dañuy ñëw ànd ak moom daal ne cëpp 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 ba bari taxaw na le mu ne taxaw leen ne maag yéen nañ taxaw ne kilifa gi ay ca ne buuru tan ñëw ne tiim medd mi jël ci lim soxla yépp waaye moom tamit du xaabaabal de xam nga ne buuru tan bët yi ak yenn kii rek lay jël ak dignitéem jóg naaw dem waaye kilifa gu ñëdd ndab di seeñu ay yax di ko damm te boo noppee nit ñi war a lekk sëñ Cheikh Fall nee na loolu moom mooy mbaadoolu pire buuru tan bu ñëwee war na yàlla bët yi lay copp ak yeneen daal di naaw dem waaye du laal sax jëmm ji. loolu de bonne gouvernance la. bonne gouvernance la fa njëriñ fàllee tax la bonne gouvernance a ngoog de bu ñëwee de du xaabaabal de day capp rek daal di naaw bu naawee ba dem tan ma ko gisoon ne mbokk yi ñëw leen nag ñu bokk moo tax tan gudd fan ak gudd fan te bari xam-xam xam nga ne loola ko may. ca yàlla. tan bari na xam-xam gudd na fan bopp tan sax ñi xam nañ ne allahu akbar waaw foofu laa yem ndax du ma jàngalekatu lasraar